yéen ñu bëgg information leer te wóor au temps réel. ngeen koy amee ci biir. Akassa TV BM. télé ci poste nga doon boss. Akassa TV BM. ngeen koy am ci diwaanu Darou Salam Wanaar ak commune de Mabo. région bu Kaffrine. département Birkelane. yéen ñu am seen programme. bëgg ku li ko couvrir. da ngay contacter Akassa TV BM. lu demee ni publicité. wala décoration. wala sax communication. su ngeen ñu soxlaa. contactez-nous ci 78. 194. 91 88. Akassa TV BM. moo leer te wóor. waa kay Cheikh Laye na ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la ñaan tawfeex di rafetlu sa taxawaay itam di la wax sa taxawaay ci bés bi rek di la ziar lu bëri nag. alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte lool ci teew ci jotaay bi ndax lii rek mooy lislaam bu lislaam wootee ñëpp war a uy si ci ñun ñëpp ay nitu lislaam rek lañ te li borom barab bi daan wax rek li kulli wirdin yuradul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intima ila al jaylani aw intima li ahmad al tijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qata'na la sawabi kulluhum yad'u al muridina ila ta'ati rabbil arshi haysuma jala képp kuy woote rek da ngay woote jëmale ci yàlla te nit boo nekkee di yëngatu ci mbiru yàlla buñ la woowee ci yàlla mbiru yàlla war ngaa mën a uysi ndax ud'uuni astajib lakum buñ la woowee ci yàlla nga war a uysi comme dañoo woo ci mbiru yàlla nag foog ñu uysi ñu ngi am mbégte lool ci teew fii asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. tey lan ngay dénk taalibe tey. waaw sant yàlla rek di leen dénk rek ñu yor jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yii yëpp bu ñu koy def du dara yu may ñu fexe jikko yonent bi marhaban macha allah bu ñuy def programme di def gàmmu ni ma ko tuddee mooy gëmookaay di ci nettalil ay jikko yonent bi di nettalil ay jikko yu mag ñi ndax ñu mën koo jikkoo mag ñi fi nekkoon ni ñu baaxee woon ni ñu sellee woon jikko yu kawe yi ñu nekkee woon royuñ ko ci kenn ku may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li waykat bi waxoon usrud hadisa salihina wa sammihim fa bi zikrihim tatanazzalu rahmat na ngay waxtaanu ñu mag ñi da nga leen tudd leen ndax tudd gi nga leen di tudd yërmande yàlla day sottee ko rawatina ngay tudd yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon am naa yaqin bu wér ne lu tax ñu koy def mooy fexe defar jikko yi nañ defar xol yi te xel mi nañ ko defar ndax xel bu baaxee xol baax bu xol baaxee bakkan baax bu bakkan baaxee cëri daal di baax waaye bu xel mi yàqoo rek mooy indi ay ñaaw njort mooy indi ay foog lu baax lu bokkut li nga yaakaar waaye mi xel mi xasee ba baax rek jub rek xol bi dina baax te bu xol bu baaxee nga bokk ci iza xallatil hidayatu xalban nashitat fi l ibadatil aadaaw bu xol bi baaxee rek bakkan bi daal dalay oo ci yoonu yàlla te bu bakkan bi ootee ci yoonu yàlla rek cër yëpp daal di sawar ci jaamu yàlla kon maa ngi dénk ndaw ñëpp nañ jublu yàlla ci suñu wax nañ jublu yàlla ci suñu jëf nañ jublu yàlla ci suñu mbooleem ay melokaan bu ñu ko defee rek mag ñi li ñuy ut ci gàmmu danañ ko am macha allah. yaakaar naa sëñ bi la woon ak sa waajur. waaw moom la woon ak sama waajur sama kilifa nekku fi foog ñu ñëw feddali kóllëre gi ndax bu fekkee ne mbir mi dañ koo tekkee te yàlla tax laa budda day sax te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax sil wudda abika na ngeen jokk sañu wóllëre baay te kóllëre comme dañ ñu koy laaj neel ahda kaana mas'uula mënta ñàkk mukk ñun ñu ñëw feddali kóllëre googu ci suñu mbooleem ay melokaan ndax suñu kilifa yi ñoom rek lañu mën a roy ndax ñu mën a am li ñu mën a am bu ñu leen royul rek ndaw bi gën ci ndaw yi xëy mooy ndaw boo xamante ni mu ngi roy ay kilifaam waaye kilifa bi gën a yées ci kilifa yi mooy kilifa goo xamante ni dafay roy jamonoy ndawam ci lu jaaduwul kon ñun ndaw ñi li ñu war mooy ñu royu mag ñi rek liñ ñi digal ñu topp ci liñ ñi tere ñu daal di koy bàyyi te ñoom seen ndigle mooy ndigle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kóllëre googu moo tax ma ñëw fi tey macha allah. ñoo ngi lay gërëm googu mooy